bismillahi rahmaani rahim wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu washkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahu bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin min an-nar fanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, ñu ngi siyaare ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp jàmm, ñu ngi ndokkeel ñëpp ñaan ñëpp jàmm te sakk ñëpp. di sant suñu borom subhaanahu wa taala mi ñu baaxee waat ñu teew te yii ci barab bile ginnaaw buñ joxee ndigal li ñu jox ne ngeen ko def te bu ñu ko defee mooy li gën ci yéen. def nañ ko niñ ko mane, yàlla na ko suñu borom nangoo ni ñu ko bëggee. ñu ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala ci lii xew tey nga xam ne lépp ci jullit yi tey ñu bokk bis bu ñu jullee, lépp ci musulman yi tey ji lañ julli tey idul fitr. ñu si xamee ne woteeg jullit yi ci seen biir coobare suñu borom la, bu ko neexoon lépp jeex tey, te loolu tey yi firndeel na ko. ñu ngi ndokkeel moom islam bépp, ndokkeel jullit yëpp, ndokkeel waa dëkk bi, di ndokkeel sëriñ bi sëriñ Basiru, di ko ñaanal mu yàgg fi bàggale, di ndokkeel mboolem njabootu borom daaru ci barab bii ak mboolem taalibe yi. ayat yooyu mu wax léegi suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne di ngeen jàpp ci boobu suñu borom subhanahu wa taala sama bu ngeen da ngeen ci jàpp te fàttali ko leen ne ay noon ngeen doonoon bañante ñàkk yenente jàmm booba yéen ngi nekkoon ci bundub safara ma jëlee leen fi jublu sorel leen ko lool. loolu tax ma def ko ne dama bëgg ngeen gëm te topp ma, am lu mu teg suñ loxo ne fii ma leen teg feeg yéen a ngi ci jàpp du ngeen dellu fu ngeen jóge woon. loolee nag ma ne day waaj a jeex, ndax kenn natt bu ne fañ suñu borom jële woon ñu kundub sawara ñu bari dëppaat nañ jëmaat fa. li ko waral mooy li ñu soreelee sawara li ñu joxoon ne téeleen ko loolu lañu yolomal. booy dox ci réew mi di dem ci bureau yi wala place yi gouvernement bi da nga fekk ñu bind fa ñetti baat yu am solo. ñetti baat yooyu mooy un peuple, un but, une foi, shaab waahid, hadaf waahid, aqida waahida. loolu am solo la bu ñu ko doon dund ci réew mi ci àjjana la ñu nekk bu ñu nekkee fii ci àdduna te mu demee àllaaxira dañ dem àjjana ndax loolu suñu borom bëgg ñu mel ni. waaye ana nun ana ñetti baat yooyee, ana shaab waahid, ana hadaf waahid, ana aqida waahid, lépp tasaaroo na. li ko waral mooy li ñu suñu borom bàyyee woon ñu téye leen ci biir ko téye te sàmm ko, loolu dana mën a am, loolu lañ bàyyi. loolu mooy àq yi dox diggante nit ñi seen biir. ginnaaw bi àq yàlla jàllee àq yonent bi jàll, dafa am àq yi dox suñu diggante suñu biir ñu war koo sàmm, loolu lañ yolomal. di sa ndëkk ba yàq njuréel, di sa topp ba yàq àq njaboot, ba ca topp ba yàq ñaari way dencante ñi, ba ca topp ba yàq mbokk, ba ca topp mooy àq peuple bi, ba ca topp mooy àq gouvernement bi, ba ca topp mooy àq dëkkandoo, ba ca topp mooy àq jullit yëpp ci réew mi, ba ca topp te mujj si mooy àq yi ñi ci réew mi te duñu ay jullit nekk ay minorité am nañ àq yooyu bu ñu ko sàmmoon na mu ware kon lii ñetti bat yi da mën a am, waaye dañ ko bàyyi. ginnaaw bu yàlla jàllee àqam àq ji si njëkk suñu borom gën ki te fonk ba yàq ñaari wayjur. xam ngeen ne ñaari wayjur kenn mënu leen a fay, ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala
kenn képp la bind ca loxoom mu si maam Adama bi mu ko bindee boppi suñu maam Hawa ci Adama la ko bind ñu si des ñëpp bi mu leen di bind da ko jaaree ci nit dafa mel ni bi ko suñu borom liggéey dafa def ab société yàlla def lee nit def lee te li gën a metti gën a garaaw moom la nit féetewoo mooy ëmb ak wasin seetlu ne nit bu nekk ci biir way juróom a koy dundal li muy lekk ci la ko jox muy lekk li muy naan ci la ko jox muy naan oxygène bu muy noy ci la ko jox muy noy vitamine yi muy lekk ci la ko jox muy lekk kon nit ak dundam lay jël di ko jox doomam ci biiram ba mu judd mu teg ca dàmpal teg ca yar teg ca yoon lu làq ju rëy la moo tax suñu borom wax ndax nu ne ginnaaw bu sama ak jàllee ak koy jur dara jiitu ko ci kenn fetu ñaar wu ci kaw ko wax seen insaan bi wàl léegi xamal moo wax den ala wax den bu fi saalu fi amani ana ashkur lii wala ma dégg ilayl masir bi nga ma sant bàgg sant seen waajur ndax bu doon ko ñoom du gën a am léeg-léegi mag dana àgg foo xam ne nekk moom day jafe ci naqari deret ci gaaw a mer li ko waral mooy nit ki man ba nu mënutul day feeñ ci jikkoom xëy di dox mënatoo dox di dégg mënatoo dégg say bëñ daa yàq sàq mi say bëñ deñ nga néew doole loolu mën naa jeexital ci jëmm ji waaye suñu borom dafa ne loolu ak lu mu mën a mel ak lu mu naqari deret la ngeen ànd ak moom ci day ak respect li ngeen wàcc seen bopp teg leen ca kaw laa taqi lu ma uffin laa tanhuma waxul lu ma xawlan kariman waqfit la ma janaaha zulmi min rahma da ngay woyofal seen kanam wàcc seen kanam te bul wax ju ñagas bu ñagasalee yoloma la buñ tàngalee yow sera la loolu mooy ci àdduna waaye ak waajur yëmul foofu dafa ñuy wax même bu demee bar saq am na lu war seen diggante ak ñoom loolu mooy rabbul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira yàlla yërëm leen ndax nu mel ñoo tax kon booy dox seen bëgg-bëgg ci àdduna du ci yem bu ñu demee bar sax da ngay toog di leen ñaanal xam ngeen ne jihaad fi sabilillahi yoon bu rëy la am te lu rëy ci islam waaye li muy rëy ak way jëru ko jiitu Ibnu Abbas moo nett ne laaj naa yonent bi ne ko ban jëf lu suñu borom gën a bëgg ku ko jëfal mu ne ko julli ci waxtu julli jotee mu ne ko ban jëf moo ci topp mu ne ko sàmm moon teg ak way jur mu ne ko ban jëf moo ci topp mu ne ko jihaad fi sabilillah ak jihaad fi mu toll fi suñu borom subhanahu wa taala kon ak way jur lu am solo la nañ koy sàmmanteeg moom ndax lu waay am sa way jur tax nga am ko lu waay mel sa way jur tax nga mel loo am ak li nga am lépp sa way jur la moom kon àq jooju faw di ci bàyyi xel mu des benn àq boo xam ne way jur yi amal nañ ko njaboot gi ndax njaboot ndénkaane la suñu borom moo ñu ko dénk te bi ñu koy dénk jox la ko par force dafa yëkkati lii la ma koy dénkaane ku mën a jël nga ne ko jox ma mu ne la boo ko jëlee kat nii ak nii laa bëgg nga def ko ci nga ne ko nangu naa ko daa ko def mu jël ko teg sa loxo loolu responsabilité la te bi mu ko defee bàyyiwul ak ñoom bu neexoon suñu borom subhanahu wa taala nit ñi mel ni mala yi ku ci judd bala nga am ñaari weer mosoo dem sa yoon waaye ko nit danaa mu lay bu demee yomal xiyaam bu ko suñu borom ne ko njaboot taxul mu ne seen mag dafa gaaw mooy temps bu yàgg nga mel ne def ci ñoom da nga bëgg nit ki nu mel ak lu ne ci moom bay jël ko ci def xale bi dafa mel ne bool boo xam ne dañ ko war a set jox la ne defal ma ci nangam boo ci defee la yàlla bëgg sa yan wàcc na boo ci defee leen am nga problème sa borom boo ci defut dara ba kenn def ci leen loolu sa borom am ngi lu nga sëq ëllëg yàlla jox la moyen pour def loolee nit ki booy ñëw di judd doo am benn langue bu muy wax langue bi wax ci yàgg koy wax boo ko lakk séeréer lay dégg boo ko lakk anglais lay dégg boo ko lakk wolof bu dégg wolof kon si borom jox leen moyen boo xam ne li mu ci bëgg ban ko ci mën a def boo demee ci indien yi ci Amérique bu njëkk ga ña fa dëkkoon daawuñ jooy ay jooy ci ñoom mooy téye sax noy bay noy te loolu ay tàggatu rek la woon liir bi bu juddoo buy jooy yaay ji dafa téye bëkkat bi ak gib ji naj ko buy bëgg xëj mu bàyyi buy jooy mu teewaat naj bu bëgg xëj mu bàyyi nan la koy toppee di ko topp
ba bu màggee ba mel lu ko naqari wala ko metti buy jooy day téeg nooyam bañ a nooy mooy jooy si ñoom. loolu taxoon tubaab bi ñëwee bëgg leen jooyloo daa tax ñu buddi seen i wex te buddi seen i bëñ ngir bëgg ñu jooy waaye dawuñ jooy kon suñu borom jox na la moyen pour nga def ci lépp li bëgg ci njaboot bi nga def ko ci. te it yor njaboot bu mu baax tegu ci yoon seen njariñ yëpp ci àdduna dafay dem ba àllaaxira. am na jëf yoo xam ne ki koy def ci àdduna saa bu faatoo yool ba foofu lay yem waaye am na yoo xam boo koy def ci àdduna ba jóge fi yool ba da lay fekk loolu bokk nañu bàyyi doom ju baax ju lay ñaanal di ko yar bu baax teg ko ci yoon boo fi jógee mën a ñaanal yow tiyaaba ja fa nga nekk lay fekk. waaye nag lu ci bari ci waajur yi sàgg nañ boobee responsabilité daw nañ ko te ñoo ko laaj seen bopp. njaboot gi kenn gëwlu na danga ko jël par sokk dalaa neex nga jël ko bu la neexoon bañ ko am te yàlla doo ci daan. dafa am ñeent yoo xam ne faw waajur yi di ko wax njaboot gi loolu mooy foo nekkoon ba waxtu wi foo nekkoon ba waxtu wi ak foo jëm waxtu wi ak kii nga xam mooy kan ak li nga yor foo ko jëlee foo ñu di ko wax. foo nekkoon ba waxtu wi foo ñu ko wax njaboot gi foo heure bi foo jëm foo ñu ko wax njaboot gi ci nga àndal mooy kan foo ñu ko wax njaboot gi li nga yor foo ko jëlee foo ñu ko wax njaboot gi. kon loolu njaboot gi nga ci bàyyi xel nit ki dana sonn ngir njabootam rekk ba suur naan ma bañ a rafle jëmm dafay rafle di mbar di xiif waaye ruux dafay mar di xiif di rafle. kon ruux ni ngay mantale nit ki bu maree di ko jox mu lekk bu xiifee di ko waddu ni ngay wadde ruux gi ni ngay jox mu naan ni nga koy jox mu lekk loolu responsabilité la. bokk na ci àqi njaboot ci seen wajur nga leen dimbale si la nga man ba ne jëf yoo xam ne xale gone yaa ngi koy def ñàkk ku leen dimbale moo tax ñu koy def. am na fu ñuy dem wax ne waruñu faa dem waaye ñàkk lu ñu jàpp moo tax ñu fay dem kon li nga am nga leen ci dimbale warteefu wajur bu ne la te li nga yor di bañ leen see jox ñoo ko moom boo fi jógee dañ leen ko jox lu ñu ci neexal kon di leen dimbale ci li nga am te yàlla tax loolu mu ci nag ak di leen yemale njaboot gi yem ci yow bu fekkee ñoo yem ci yow seen pas-pas ñoo yem ci yow seen pas-pas wax ba nag kii mu toog yow seen pas-pas ki la topp da déggal la di wécc seen déggal doo ko yemale ki la topp waaye bu fekkee ñoom dañ laa topp déggal la ñëpp mu war a yemale. Ni'maan ibn Bachir dafa nettali ne bàyyam Bachir ibn Saad da ko may ab jaam ne ko dañ dem ci yoon fi mu seereel ko ndax da bañ ëllëg coow am bi demee ci yoon fi mu wax ko mu ne ko ndax sa doom yëpp may nga leen jaam mu ko déedéet moo ko dama seet ku leen ko seereel man du ma seereel lu dëgg kon njaboot gi li nga jox ñu koy bokk ñoo ci war a yem bu fekkee ñoo yem ci yow pas-pas loolu muy àqi njaboot ci seen wayjur lii muy àqi wayjur ci seen njaboot ba ca topp muy àqi bokk gi ñu fonk bu di ko jàpp ak bokk yàllaa ko sàmm di ko sàkk di ko sàmm moo xam sa baay la moo xam sa ndey la moo xam sa doomi baay la moo xam sa doomi rakk moo xam sa doomi jarbaat wala sa doomi na jaay lépp dañ koo sàmm sàmm gi dafa wér ak mbokk ak buum la ko wax dañ ko war a téye bi ko suñu borom bindee ak bokk dafa seddu yooxu suñu borom ne ko looy jooy moo ko danga xam ne gis nañu ñu dagg ma suñu borom giñ naa sama mbàgg ku la dagg dinaa ko dagg ku la jox dinaa ko jox boobu ba lekk ak bokk ña ngi ko caaras muy fàttali yàlla te yàlla du fàtte ni ko rik waaye yàlla li nga wax na nga ko def ku ma dagg na nga ko dagg ku ma jox na nga ko jox kon jokk bokk yi ak sàmm gi mun see ñàkk lu bari ñu koy lu baree bari ci jokk bokk ñu bari sàggane nañ ko te du war dafa am ñaari yu nuroo te bokkuñu dafa am nga jox waasil dafa am mu kaafa am waasil mooy ki la jox nga jox ko ki la dagg nga dagg ko mu kaafa mooy ki la jox ko jox ki la dagg nga dagg ko loolu yàlla bëgg dafa bëgg ki la jox nga di ko jox ki la dagg nga di ko dagg ki am njariñ ci nga di ko jariñ ki am njariñ nga di ko jariñ waaye bu fekkee ki ma jox ki laa jox ki ma dagg ko kooku loolu bëgg kon jokk bokk mënu fee ñàkk nañ ko fonk ndax yàlla da ko fonk ba ca tepp jàq yi mooy ak ñaar yi mooy dencante jëkkër ak jabar yàlla da ko sàmm mu ñaar yi complété nit buy dund te amul borom kër genn wàll diine lay dund nit buy dund te amul jëkkër amul jabar genn wàll diine lay dund bu ñu àndee ñoom ñaar mooy seen diine mat na loolu yonent bi daa wax bu ma seen am na borom kër mu ne diineem complété na kon ànd gi ci respectante kenn ko sàq nga di ko sàmm ci lu war a ci diggante ñaar den tëj te it bu xajamee usra bi xajam parce que njaboot gi mënuñoo neutre sa conflit ma seen diggante ñoom ñaar rek faw kenn faral ci kenn te loolu day yàq famille te it jigéen des ko yërëm te du ko def sànq sutura yonent bi def ne jigéen ci li gën a dëng ci doomu aadama faar ci lañ ko bind moo tax kéem na koo jubal boo ko forcé da nga koy jubanti da nga koy dam te boo ko bàyyee mu continuer dëng
kon di gëmm ci leen yéen yëf yi di ko fàttalu fekk nekkul loo xam ne dafay laal diine wala dafay laal sa honneur kooku mun see ñàkk kon di leen waddu di leen dimbale di leen aar war téefu borom kër yi la di leen ñamale bu fekkee ëpp na ñeent wala ñett yonent alayhi salaam daa def bu séddale dara ci njaboot ci soxnaam da koy séddale ñëpp ñooy yamale bu dee ñaar ku ne ñaar lay jox bu dee benn ku ne benn bu dee xaaj ku ne xaaj bu ko defee bëgg na daal wax borom ne ko li ma moom tam na ci sama loxo te man ci yamale naa ci li ci des mooy sa loxo yaa ko yore mooy xol bi fa la neex jëme ko kon ñaari waat dina coono seen ak foo ñu sàmm ko mu des ak yi dëkkandoo lu am solo dëkkandoo mooy kii lëngal kër ki nga bokkal liggéey ki nga bokk école ki nga bokk fu ngeen liggéey ak dëkkandoo la sa dëkkandoo ci sa wet bu fekkee sa mbokk la di sa julit dëkk ak yow am na ñetti ak yu ngeen yoon seq ba ca dëkk mooy ak dëkkandoo ba ci topp mooy ak mbokk ba ci topp mooy ak julit bu fekkee sa dëkkandoo day sa mbokk te du julit ñaari ak la ngeen am ak dëkkandoo ak ak mbokk bu fekkee sa dëkkandoo du sa mbokk te du julit benn ak ngeen seq mooy ak dëkkandoo képp kon lii gënul mu tamal Sénégal loolu ne conserve loolu la ñu ànd de kenn génnu ci loolu kon ak dëkkandoo faw ñu sàmm yonent bi nee na Jibril daa ñëw ci man di ma wax sàmmal ak dëkkandoo ba ma jàpp ne bu ma fa jógee bis dañu mu ne ma sa borom nee na bu fa jógee na sa dëkkandoo doon yonent bi dafa génn ay yoon ne wallaahi laa yu'min la wax wallaahi ba mu ñetti yoon ñu ne ko kan la ku perte ko kan la mu ne ki nga xam ne dëkkandoo mucc ñu ayam léegi nag ak dëkkandoo ñu ngi ko jalgate tàngal sa mbokku dëkkandoo tur poto ci wetam tur mbalit bind miiram loolu lépp sàmm ñàkk sàmm fi ak dëkkandoo la nañ ko fonk te di ko toppatoo ba ca des mooy ak jullit yëpp benn yoon juróom benn ak ngeen seq ba ca topp mooy ba jëkk ba dee mën na ko nuyu bu la nuyoo nga fay ko bu la wooyee na nga ko wusi bu dee màggal bu dee gàmm bu dee cant nga dem cee loolu bu fekkee lam lay woo lu neexee la ba ca topp mooy bu la laajee conseillé nga conseillé ko loo xam ne bu ñëwee nga def ko ba ca topp mooy bu tësilee ne alhamdulilah ngeen ko yarhamukallah ba ca topp mooy woppee nga seeti ko bu faatoo nga góor mooy ak ji nga xam ne musulman bi soo bokk nañu ak ji des mooy ak ji nga xam ne ñu ne ci réew mi te du ñu jullit am na leen ak jooju mooy aar seen diine aar seen alal aar seen njaboot aar seen jëm ñu nekkul la jullit te ci réew mi jullit yi war a sàmm te ab noonu bu jógoon ci bitim réew bëgg a jalgati ak ñi ci réew mi te du ñu jullit ñu ñoo leen war a defal ndax seen responsabilité ñoo ko yore doo toog mukk ne kii bokk moom diine du semaine du ci nekk faw ñu aar kooku mooy àq yi nga xam ne ñun ñu ci réew mi te du ay musulman am nañ ko ci ñun fa ca des ci mucc ci mooy ak population bi yi ñu am ci état bi gouvernement bi am na àq yoo xam ne gouvernement bi am na ko waa réew mi loolu mooy di leen aar seen jëm di aar seen alal di aar seen njaboot di aar seen aqida gëm-gëm di aar seen der ndax ñoo xëy jox seen bopp gouvernement bi moo laaj yàlla ne ko jox ma mbooloo ma yor leen mbooloo mi jox leen seen bopp bu ngeen ma joxee di ngeen bëgg naa ko def kon loolu responsabilité loolu engagement boo xam ñoo ko jël seen diggante seen borom yëpp seen diggante population bi kon seen bëgg-bëgg ak seen warteef ñoo ci war a taxaw ab gouvernement dafay doon escalier peuple bi jaar jëm ci kaw waaye gouvernement def warteef peuple bi escalier jaar seen kaw jàll révolution bi ngeen ci moom ci àdduna looloo ko waral état bi da jël nit ñi daf leen escalier bëgg jaar seen kaw ñu révolté kon ak ji nga xam ne ni population am na ko ci gouvernement bi faaw ñu koy sàmm rawatina ak aqida ak ngëm-ngëm wax ngëm loolu solo la état bi war na protéger gëm-gëm yi nit ñi gëm dara bañ koo xajam moo xam bitim réew li wax ci biir réew mi la niñ tegee ci frontière ay douanier yoo xam ne dañuy aar ko réew mi dañ fa tege ñoo xam ne dañuy ak li ngëm-ngëmu nit ñi bu ci ëpp solo gën ci ëpp solo mooy dara nit ñoo ko war a sàmm seen honneur saaga yi xasta yi wax ci internet du noonu saaga bàyyi jàmm saaga sëriñ jàmm lu war a dakk la ñoom ñoo ko gàtt seen responsabilité ñoo ko def bu fekkee lu waaw bu ko aaye nañ ko def nit ku ne sa morom bu ko saaga bu ko xambat damay wax ne nit bu fekkee na yël sa téeméeri morom du sa morom doon sa dañ di doy ne kon darab askan bi état bi ko war a sàmm lii di xew ci réew mi ci saaga wax ju bon na dakk ndax mu dansé la te ki lim gëm waroo ko sàggane waroo ko attaque ñun ñëpp ci yam
kenn ku nekk lu nga gëm mooy lu gënal sa bopp. nit ñett la am yoo xam ne moom la gën a fonk ci àdduna mooy sa jëmm ak sa njaboot ak sa alal. bari ci nit ñoo xam ne lañ gëm moo leen gënal seen bopp lañ gëm moo leen gënal seen njaboot lañ gëm moo leen gënal seen alal. te nañ moytu nit ci seen gëm-gëm wax ci bot nañ na daj te xam na ko saafara. loolu mooy àq yi nga xam ne am na ko ci ñoom it am nañ àq yoo xam ne amal nañ nit ñi amal leen ko. loolu mooy dégg ak topp ñi fi nekk jiite réew mi faw ñu dégg leen faw ñu topp leen ndax am réew fekk nañ faa nekk te kenn jiitu lu kenn anarchie la désordre day am. faw ñu jiite di commencé sous-préfet ba ci président ñu leen déggal li ñuy dégle ñu koy def li ñuy tere ñu koy bàyyi fekk terewul yàlla digle wala dégluwul yàlla tere. dafa am ab délégation bu ñëw ci yoon bi ne ko ñu ne fañ nekk la ñu war ci ay état war ci ay impôt ñu ngi koy def waaye ñoom seen taxawaay ñun des na ndax dañuy bàyyi yoon bi def leen li ngeen naan def atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum yàlla def leen ngeen topp ma topp yoon topp ñi seen kilifa ci seen kanam. kon am réew ñi ca kaw faaw ñu suuf diggal leen def seen i diggal bàyyi seen tere yoon bi def na woon jullit bi gëm yàlla dëgg dafay dégg lañ ko wax digal ko mu koy def te bàyyi lañ ko tere donte loolu neex wala neex na ko. kon population bi faw ñu déggal état bi ci la ñuy dégle li ñuy tere. temps yi coow li am France yëpp dégg nañ ko président wax ne am na kuréel yoo xam ne ci foofu ci réew mi ay investisseurs yooyu mën a séparatiste lañ day am wax na dëgg boo nee ci état te reconnaître état bi investisseur ko loolu am na ci réew mi am na fi am na kuréel yu fi nekk yoo xam ne nanguwuñ jullit seen morom jullit dañ ko reconnaître ne ay jullit lañu état bi lañ yor reconnaître ne ñoo leen yor ndax ñoom ku dox lu diine doo seen kilifa loolu séparatiste la loolu da yàqum réew. kon foofu réew mi ñu nosu ñi ci kaw ñu leen dëggal fekk dëggal wuñ lu yàlla aaya wala terewul lu yàlla dig bu baax kenn dootu ko def. kon jàpp naa ne ñoo ci bàyyi xel dëkk bi borom ko sanc moom ko mu këram moom lu fu bëgg am lu fu gañ ko fi nekk ku ne war nga tënk ci loolee ci loo man dëkk diine la door dëkk fi lu def pour mu mel ni mu mel boo fiy dox ci dëkk bi da ngay yéemu da ngay waaw te néew na dëkk diine boo xam ne doomu mbokk Sëñ Tuubaa ak sanc nga fekk li ngay fekk daaw nga fekk ko doo ko fekk fenn lii xew daaru doo ko fekk Touba doo ko fekk Daaru Salaam doo ko fekk daaru Manaan doo ko fekk Daaru Salaam Diouf doo ko fekk diwaan si la loolu nag tolérance bi la dëkk bi dañoo bari tolérance ku fi ñëw ko def lañ seen bopp waaye ñi fi ñëw war nañoo sàmmati ak dëkk muy la am solo ab dëkk boo fi nekkee da ngay bëgg sax borom dëkk bi teg ko mooy sax borom dëkk bi loolu ñëpp la war a soxal dëkk bi sëñ bi ko yëlif ñëpp lees ko ñëpp njabootam lañ dafa bëgg boo léegi buy jàllal ñëpp suñu borom di wax ne fekkal leen seen bopp sawara fekkal seen njaboot loolu ko tax di sonn te moom kat dégluwul la aaya dégluwul yàlla dégluwul terewul la yàlla tere lu mu déglu yàlla ko déglu lu mu tere yàlla ko tere lu tere mukk lu ñu ta bàyyi kon ci ko sagal ci dëkk bi lu am solo doon da ngay wax léeg-léeg nga wax ni ñu ne lii war si ko def wala lii war si ko ñu ne sëriñ tax tuddóob sëriñ ak sëriñ suwaa la yàq tànn sa bopp sa bàyyi mën naa doon sëriñ sa maam doon sëriñ bu la neexee nga bañ a doon sëriñ def laa neex boobaa nag la ngay def yàlla ko sant bu kenn doon lu sëriñ baa nga ne la muy def moom lañ ko jiiñ moom xam ngeen ne du ngeen gis mukk ci àddu tukki docteur chirurgien bu faatu doomam jël ay bagage am sol blouson def jox xam ne damay opéré ndax sama bàyyi docteur la damay opéré comme moom doo ko gis àddu ci àddu du gis mukk ci àdduna chauffeur bu faatu bàyyi permis de conduire doomam jël ko dem wax sama bàyyi ko moom kon damay def chauffeur comme moom bu fekkee da ngaa doon sa bàyyi doon da nga jaar sa bàyyi jaar def sa bàyyi def doon mel ni sa bàyyi kon doon doomu sëriñ tax ko doon sëriñ kon leen lii def buñ ko moomale doomu sëriñ sëriñ am na ci dëkk yi ñoo xam ne tey ba tën bu guddi ñu la def nañ nangam wala wax nañ nangam nga mën a wàcc yàlla def am kon ñooñu duñu exemple lañ nekk am na ci droit boo neexee sa waay nekk bu neexee nga bokk def seet loo neex kon dëkk bi orma ji faaw ñu koy sàmm simi loolu tax mu di ko te it ñu bàyyi xel ci ne ab dëkk lu wax dana fi bari lool nit ne fa ba faatoo dem barsax bu fa jëlee dara nit danaa ku baax lool ne ba tàgga moom dem barsax bu fa jëlee dara ndax li ko waral mooy yàlla li muy bari lu baax ak lu nga koy bëgg ak li mu ci tabe du jox lu baax ko bëggut bu ko jox ko wut pour nga am lu baax da nga koy bëgg pour nga am lu baax da nga koy wut bu fekkee bëggoo lu baax wutoo ko dëkk boo ma nekk lu fa baax bari doo tout ce que fa jëre
bu fekkee bëgg lu baax wutoo ko koo mën a àndal ak lu mu bari baax doo am jom kon nañu lu baax ci dëkk bi ndax yomb na fi nañu lu baax ci ñi fi baax ñu fi fekk ndax yomb na fi ndax bëgg lu baax mooy tax lu baax kon maa ngi jégalu ñëpp maa ngi balu ñëpp sëñ bi dana wax ci kanam tuuti liggéey bi mu bëgg dëkk bi liggéeyee ko bëgg ko ci liggéey dëkk bi dana ko leeral ci kanam xëy na fekk fan ñi ma ànd ak yéen ci liggéey bi ànd ma ko bëgg doxale si dana ko leeral ci kanam xëy na du ñàkk kàddu yu mu sànni bala ñoo jóg jotaay bi maa ngi balu àq ñëpp maa ngi jégalu ñëpp maa ngi baal ñëpp àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu